2,000 milliards de dollars. Xam nga lool moy lan ñeugu ngeer at mu jot ci and bi yeb 148 milliards de dollars boudé Afrique, 118 milliards de francs CFA boudé Sénégal. Ñaari entreprise ñoo jël benn bi jankonté na ak mom don ab bindal ci parti au pouvoir mo gën don ab secrétaire général ci parti opposition ma ngi xam jam père gis nga ki ni mo wara jël rew légui da ngay am ñaari dëgg yi bo déwé nga wotal ko guerre mousse kesso ar way ni wuté way jëfini benn la moy nga jëfëne ko sa ndombal tank ngir am bu ñaaw ci lu kenn dul yëk dina amé ci digënde ñaari nit kenn ki nga xamanteni moy joxé moy corruption active ak kenn ki nga xamanteni moy jot moy corruption passive amna corruption bu ndaw ni koy faral di gis ci prix fonction moy ci digënde ñaari citoyen am corruption bu mag ñu koy gis ci borom ndombal tank yu mag yi wala ay lobby buñ paré rawalé ko ci ay paradis fiscaux bokoy ci xaju ngéré la corruption des agents publics ou privés trafic d'influence, extorsion, favoritisme, népotisme. Amna sax guerre ci walu sey. Guerre bokkol ci li kay wara. Ñak tek daal. Fonctionnaire yu fayut lu bax. Ak avidité, manam kenn ku nekk di bëgg di dundé lepp lu am. Ignorance plus pauvreté égale corruption. Monopole plus discrétion moins responsabilité égale corruption. Réew yu gëna guerre Afrique la nekk. Rew yi gëna ñak Afrique la nekk. Coïncidence? Je crois pas. Bu démé ci walum politique, guerre day salfañé démocratie. Guerre day indi ñak karané. Jëfé lu way dem di doon dugg ci. Guerre day wañi katu no état. Bu démé ci walum pécc mi ak walum koom. Guerre day tax citoyen ñak kul ci ab yoon. Guerre day tax citoyen ñak kul ci ab nguur. Guerre day tax service yi nekkon gratuit mu di doon payant bokku na ci ni fak nger nguur gi am bëgg bëggu ne da fi dëgg corruption di siwal déclaration patrimoine parce que lu xibaar yi moom seen bopp tey nangoo gëstu ñu may doole organe yi fi nekk tey xeex corruption yoonu wu moom boppam tey lañ bëgg xaalis bi pénc mi di jëfandikoo jeunesse bi kenn manul guerre guerre bu amul won kon xalé yépp dinañ mëna jang dinañ mëna fajj.